yu koy def na leer na leer ñu ngi ci màggalug Serigne Touba gi ma ni Soxna Aïda Saliou Thioune lépp lu lislaam digle ñu koy def ñoo ngi koy def fii waaye am nañu ko fii def am nay imam am nay ustaas am nañu koy tuddali doom am nañu koy maye lisi kon léegi ci kanam daanu tàppi ci li nga xamante ni moom mooy tudd yi daanu ko ànd ak ñenn ci imam yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci kuréel bi kon sëñ Abdoulaye dama lay jox kàddu gi nga sànni ci leeral jëm ci loolu. waaw bi gars yi maa ngi sàkku ñu may ko loxo maa ngi sàkku ñu tàcc ko waaw góori waaye moom présentation bi mat na sëkk lépp leer na nañ waaw kon ñi ngi sàkku rek fu waay nekk nga teewlu waaw ndax bis bi lépp day akub tel di taw féex te kat suñu borom moo ñu xamal ni xéewal yi ñuy jox li ci féete kaw tout tànk amul kon tey imam Serigne Saliou Samb mi nga xam ni si ndimbalu Serigne bi ak taw féexam ñun ñii di taalibe Soxna Aïda Saliou bi képp ku ci am tout tànk maa nga bëgg tey nag ci bisu màggal gi moom imam Serigne Saliou Samb mii tudd sunu tur tànk yi moom la Serigne bi dogal moom moo am tur tànk ñu fas yéene ko tudd nag ci bisu màggal gi ci ndigalu Serigne bi moom Soxna Aïda Saliou ni mu ko yàgg di ci ndigalu Soxna Aïda Saliou kon maa ngi sàkku ñu tàcc imam Serigne Saliou Samb nañu may loxo it soxna Mame Bousso imam bismillah nii nga ko yàgg defee ci ndigalu Serigne bi fépp fu ñu mës a teew ni nga ko defee kon nag lii day taw féex waaw na ñëpp maase teewlu ta seere te xam ni cantaakuru yeesal gi amati na ñu yokkute soxna Mame Bousso Samb na mu Mame Bousso jege si waaye soxna yi may leen loxo Mame Bousso waaye très bien tey sëñ Bay Diop ànduk ngor nga ànd ak sunu imam bii ànduk mbaax nga ànd ak sunu imam bii ànduk fulla fayda nga ànd ak sunu imam bii te amul lu dul Soxna Aïda Saliou te gis nañu taxawaay bi mu taxaw ci liggéey bi moo tax tey bisu set la bisu ndam la bisu mbég la bisu cant la nañu tàccuwaat imam Serigne Saliou Samb mu tudd tur tànkam ci ndigalu Soxna Aïda Saliou jërëjëfati Serigne Bay Diop s'il les fait voilà les faits sont là waaw bu ñu noppee ci imam Serigne Saliou Samb yokkute yi taxawul nii nga ñuy dimbalee di ñu yokkee saa su ne ñu ngi koy yëg moo tax bu ñu noppee ci imam Serigne Saliou Samb jëwriñ Pape Momar moom it daa am tout tànk ñu fas yéene ku tudd ci bis màggal gi waaye màggal gi neex na ma noppi waaye ma ne ñi bëgg ree leen may xool ma ne ku bëgg ree may xool waaye ma ne seen yi buñ laa bëgg gis waaye imam bismillah ñu ñëpp maase teewlu te wax amiin
شيء منه ما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم وأعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر وسوسة الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الناس اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد في رسولك الكريم كلما حوزت الله في كل سنة ليستجب في قوله الشيطان وسجد ليس بخيره بولا لا تشكر يا إلهي وأن تكون قصد من الله الفاهي وما رأيت من مقصد واصلح فكرة الحبيب القرآن بهنا كتاب من فيها يوم مالك السلام فرقنا على أمير العام jërëjëfati Serigne Béthio jërëjëfati Serigne Béthio ci ndigalu sang bu tedd bi moom soxna Aïda Saliou tout tànku imam Serigne Saliou Samb imam Serigne Saliou Samb tuddee na ko Serigne Saliou Mbacke borom jamono ci ndigalu soxna Aïda Saliou ay gars yi tàcc waay jërëjëfati Serigne Béthio nii nga ko yàgg defee nii nga ko defee woon nii nga ko defee waat tey ñun ñëpp sunu xel dem na ci 2019 màggal 2019 ca Ngaabu nii nga tuddee woon tout tànk yi tey nag yaa am tawfeexu tudd sa tout tànk ci ndigalu sëriñ bi jëf ji gënati naa leer gënati naa dëgër sëñ Béthio kenn la amul dendandoo ñi ngi ñaanal sunu sang bi soxna Aïda Saliou mu yàgg fi te wér gaa ñi nan ko photo mu rafet nanu vidéo mu rafet waaw waaw ku am sa tout tànk ci ndigalu sang bi tudd ko bu ko sang bi di ñaanal man koy photo yi rafet tataaru soxna Mame Bousso Samb waaw kumba waaw waaw bisu imam la nii rek la mën a demee xol yëpp sedd na bis bii daa bokk ci bis yi sëriñ bi fonk lool moom yàgg na noo seere sëñ Béthio tudd boo mës a dem boo demee ba ñëw da lay woowaat nga dellu si waat ba ci kër gi mu lay laaj imam Serigne Saliou Samb tudd ba nga jóge lu ñu fi demee nga toog jël sa temps di ko expliquer di ko leeral naan ko ku tedd ki jotaay bi nii la demee wax naa fa lii bi ma waxee ba daaneel jox naa mbokk yi lii la ñu seere wax fa mbaaxum Serigne Béthio jërëjëfati Serigne Béthio Serigne Saliou Mbacke borom jamono Samb yàlla dund tabarkeel te gudd fan dëgg la daj na àdduna daj na fépp liir yi sax yëg nañu xéewal yi xam nga ni kii loolu tàggale tàkkaloo xéewal ak teranga maa la ko wax
maa la ko wax dara manqué wul lépp ngi fii di fee afolante service bi waaw leen góor la yëf yi dox naggan yëpp xéewal mooy neex jëwriñ Pape Momar ay janaak si mu gaaw bismillah ana mu kooku sama rak na ñëw fii ginnaaw bi imam Serigne Saliou Samb tuddee pour tànkam ci ndigalu soxna Aïda Saliou mi ngi fas yéene tudd pour tànku jëwriñ Pape Momar ak soxnam su baax si soxna Mame Bousso Ndiaye kon ñu teewlu ñu jàll ci ñaareelu tudd bi soxna Aïda Saliou Thioune ndégum Serigne bi waaye tàccu waaye imam Serigne Saliou Samb nee na su ndigalul Saliou bi soxna Aïda Saliou tout tànku Pape Momar Dieng imam Serigne Saliou Samb tuddee na ko soxna Aïda Saliou Thioune ndégum Serigne Béthio waaye tàccu waaye laa ilaaha illallah yow de képp ku am taw bi ku tuddee la doom raw na nee nañu turandoo day jël juróom-ñaari jikko yow ku jël benn ci yow mu doy barki Serigne Béthio ni may sant juróom fukk nga de ni may sant sax di fukk Mahfouz wax nga dëgg man dama am zahir ba man lu ma am ci ay muy jubee ko jàng génn liggéey mu jox moo ma dugal ma jàng génn mu jox ma mat a am soxla mu jël waaw am Momar
nga dégg ne jàmbaar la ñu ni loolu mu dimbali jarul lool taxaw temb ci liggéey saa su ne ñu ngi ci ko aji may du ko tardé ànd foog werekaan yi saa su ne waaju werekaan yi diwriñ buur si ak mboole seen werekaan yi gars yi nañu may loxo werekaan yi waaye bis bi nag ñoom dañ cee am tay tur werekaan yeeg waxtaankat yi imam Serigne Saliou Samb ñu ngi lay dokkale yow ñun ñëpp Serigne bi jaar na ci yow sagal noonu Serigne Saliou Mbacke borom jamono Samb yow day xam nga ni sa kër dina neex tudd Serigne Saliou am tout tànk tuddee ko Serigne Saliou Mbacke borom jamono Samb ñu ne déet nga teg ci beneen tout tànk moo ko taalibe tuddee ko Soxna Aïda Saliou Diouf mbégum Serigne Béthio. jërëjëf ma jaw màggal gi neex na ba noppi dañuy faral di wax bu fi yemoon sax mu neex waaye nag du fi yem ndax mbég mi day wéy day yëngu waaye rewerekaan yi mbaa defaru ngeen ay mbég mi day neex te day yëngu bu kenn yëngu bu kenn yàqal bi màggal bisu noos la bisu fekk la bisu jàpp la bisu waxoon baax la bisu xéewal la waa ji dama kaa seetaan mu ne chaque màggal day yokk 20 kilos ndax xéewal gaañu kër moo yegg si Soxna Adja Saliou Thioune buntub Soxna Aïda Saliou nan ko may loxo bàyyi waaye nanu may loxo buntub Soxna Aïda Saliou bi Soxna Adja Saliou boobu ak léegi bi safar gi teroo ñaari buntam yi Soxna Adja Saliou Thioune ak Soxna Bator Saliou Thioune saa su ne ñu ngi togg ay añ ak i reer ñoom bi ñu tàmbalee buffet sa safar ga la ca premier safar la ñu tàmbalee defi buffet ouvrier yeeg képp ku ne ci kër gi koñ bi ñuy togg xéwal di indi leen ci ndigalu Soxna Aïda Saliou kon maa ngi sàkk lu tàkk buntub Soxna Aïda Saliou Soxna Adja Saliou Thioune buntub Soxna Aïda Saliou Soxna Bator Saliou Thioune buntub Soxna Aïda Saliou waaye de passage maa ngi leen yëgal ni buntam yi tey ci bisi waaj nañu xeetu xéewal boo xam ne loolu kenn mësu kaa gis barki Serigne Touba